ñun nag dañ ñeegee woo ñu fekk ñu ci nag depuis des années ñu nekk ci léegi nag suñu jeunes yi jël relais bi te lii rek moom la ñuy xaar ci jeunesse ci biir dëkkam jeunesse xaar ñu ko ci yàq jeunesse xaar ñu ko ci saaga jeunesse dañ koy xaar ci li nga xam ne moom mooy defar askanam donc man mooy koy rafetlu moo tax ma bàyyi sama yitte yëpp lu mu xat-xat mën naa ñëw accompagner jeunesse bi 2021 bi laa def 20 ans fii ci Kër Mbaye Fall donc te am na ñu moo xam ne fekk naa leen fii te kenn xamu leen yàq jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo sosu fii cosaanu fii li ñu leen xamee moom mooy jàkka daayira liggéey moom de loolu laa fi fekk donc nag xëy na ñuy gàmm ak ñuy raas dem bokkuñu mais man li ma xamee jeunesse Kër Mbaye Fall mooy ay bañkat lañu ay liggéeykat lañu ay jaamukatu yàlla lañu jeunesse bi laa la wax de jàkk joo dem jeunesse bi nga fee fekk donc mën naa wax sax yàq bi xëy na affaire ay détails la rek mais taxu koo demee noonu di wax rek di conscientiser jeunes yi leen wax ne liñ leen xamee woon démb ak barki démb nañ ci continuer parce que tamit loolu moom moo tax paayeeg mag ñeeg jigéen ñeeg maire yëpp jox leen bopp lépp lu jeunes yi yëkkati rek ñu ànd seeg ñoom donc nag loolu laa leen di invité di wax ne jeunesse moom mooy li nga xam ne moom mooy war a mën a jëmale kanam réew jeunesse moom mooy ki nga xam ne ni moom moo lu mu bëgg war na ko mën a am donc nag ci loolu nag comme yow da nga war a nekk mag comme yow mag nga war a nekk da nga war a joxe un bon exemple si ñi lay jël ñiy jël relève donc loolu laay lancé rek appel boobu pour jeunes yëpp ok. waaw di rafetlu initiative Kër Mbaye Fall ma fierté ñun ñu bokk si mais ñun au delà de Kër Mbaye Fall ma fierté dañ naan Sénégal ma fierté parce que tout simplement ñun yamuñu rek Kër Mbaye Fall je dirais da ngay wax Kër Mbaye Fall mais dans Kër Mbaye Fall da nga si dégg commune de Mbao dans commune de Mbao nga si dégg arrondissement de Thiaroye dans arrondissement de Thiaroye nga si dégg département de Pikine donc dans département de Pikine je dirais Dakar Sénégal donc mu nekk ñoo xam ne tey jii ay jeunes lañ mais ay jeunes yu engagé te du ay jeunes kese mais boo ñu gisee ñun ñi ñu nekk si biir Kër Mbaye Fall ma fierté c'est parce que liggéey bi nga xam ne Kër Mbaye Fall ma fierté mu ngi koy liggéey si dëkk bi moo tax ñun ñu engagé wu je pense que kenn njëkkuñu si et lii du suñu première activité tey jii bu ñu gisee li ma waxoon sànq mooy avant tout c'est nous après tout c'est nous mooy même bu fekkee ñun ñoo def mais suñu lay mujjwaat mooy tey jii ngeen gis jeunesse bi mobiliser wu ànd ak tous les les leaders d'opinion de la commune de Mbao tey jii boo ñëwee di nga fi gis mouvement di nga fi gis nawetaan donc di nga fi gis société civile di nga si gis politique tey jii gis naa léegi benn photo bu rafet Maodo ak Cheikh Mbaye le coordinateur de Pastef ñu ànd ko photo wu donc loolu ça prouve que tey jii lii c'est au-delà de la politique et je dirais Kër Mbaye Fall nii la mos a doon mooy que tey jii bu fekkee dañoo jug pour benn affaire amul kenn koo xam ne rek moo ñuy ëpp doole wala moo ñuy gën a taxaw di gërëm bu baax vraiment les initiateurs parce que tey jii xëy na nit ñi ñoo dégg ne Kër Mbaye Fall ku set setal communal mais c'est pas ça le concept man je fais partie du concept le concept c'est quoi c'est que fépp nga xam ne am na taal si dëkk bi Sénégal laay wax ñu fexe ba ñun ñu indi fa suñu tuus bi mooy lan bu laajee setal dina setal bu laajee defar dina defar bu laajee moral aussi dinañ indi ay moral yi nga xam ne tey jii dinañ fexe ba loolu noonu waxuma du amaat de mais xëy na nit ñi dinañ si bàyyiwaat xel buñ koy defaat quoi donc di gërëm ñi nga xam ne gis nga leen donc lii aussi damay wax ni FODEP da si bokk FODEP mooy forum pour la banlieue donc ñun dañoo amoon benn initiative pareil donc si loolu ñu ne pourquoi pas ñu def ko benn yoon nga xam ne benn affaire la boo xam ne c'est pour tout le Sénégal donc looloo war a woon tey jii suñu taxawaay. liñ leen xamee moom mooy nekk ci wetu population Mbao di xool seen ay tawat di ko faj benn par benn looloo tax ñu am mbégte ak cawarte ñëw fii bokk ak ñoom liggéey bi gis ngeen suuf sànq ba léegi ñu ngi ci bale beeg an mbalit meeg yooyu yëpp pour yóbbu ko loolu yëpp pour dire que waa commune de Mbao seen préoccupation principale mooy xool lii jëmale réew mi kanam lii jëmale commune de Mbao kanam ñu nekk ci loolu lu ñuy rafetlu la ndax ñun ñëpp benn lañu Mbao dafa di commune boo xam ne benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar sànq ba léegi nag may gis maa ngi tooñ sama xaritu APR bi ci waa ñun ñëpp ñu ngi nekk benn parce que ginnaaw ba politique li nu boole mooy Sénégal noo bokk ndey noo bokk bàyyi xëy na dañoo juyoo ci gis-gis rek ni ñu waree yore réew mi waaye ñun ñëpp ay frère lañu ay sœur lañu ñun sax suñu parti frère ak sœur la ñuy wootante suñ ci biir donc dañu considérer Sénégal yëpp comme suñu ay frère comme suñu ay sœur loolu muy lu rafet loo xam ne Sénégal yëpp war nañ ci jël exemple te yaakaar naa ni lii dina nekk tache d'huile sur tout le territoire national ba Sénégalais yëpp jël ci exemple Mbao ñëpp benn lañ
waaw bu ñu demee waree dem nag élection nag ku nekk takk sa jaajit ku nekk dem présenté wu ñi population bi wóolu ñu jox leen ñu doxal waaye ñun ñëpp benn lañ. léegi lan ngay wax li nga xamante ne moom moo di xale yi dëkk biir Kër Mbaye Fall lan nga leen di ñaaxee. xanaa ñu roy ci ñii xale yi képp kuy population Kër Mbaye Fall au-delà de Kër Mbaye Fall képp ku bokk ci askanu Mbao na nga roy ci xale yi nga xam ne seen xel ak seen xalaat yëpp mooy xool lan mooy tawatu Mbao lan mooy tawatu Kër Mbaye Fall ñu nekk ci jéem koo faj donc loolu rek laa leen def et puis ñu indi jàmm ci réew mi jàmm la soxla yal na nu yàlla may jàmm ku nekk na nga dox jàmm ku nekk bul jéem a galgal sa moroom ndax loolu mooy indi fitna yi te yaakaar naa ni lii fi xew ci semaine bi passé leçon la pour Sénégal ñëpp dinañ ci jàngee ba kenn du jéem a faagaagal sa moroom en utilisant des moyens non conventionnels ndax Sénégal kat wax dëgg yàlla ku ko bëgg a changer ci jàmm rek nga ko mën a changer. waaw Kër Mbaye Fall ma fierté xam na bu ñu nee Kër Mbaye Fall wax nañ Kër Mbaye Fall bi yëpp ma fierté ça veut dire que c'est notre fierté quoi ñun lu nekk suñu objectif mooy changer li nga xam ne mooy visage yu Kër Mbaye Fall même bu nekkee mënuñu changer lépp ñu changer li nga xam ne moo ci ndaw wala ñu def ci li nga xam ne mooy suñu kéemtalaay kàttan pour mun ko changer parce que suñu objectif moo nekk lépp loo xam ne maire wala autorité bu nekk ci biir commune bi mënu ko def wala soit amul jot bi wala amul temps bi ñun on va essayer de le faire parce que tey dalee leer na setal bii ñuy def au niveau de commune de Mbao parce que bu ñu nee Kër Mbaye Fall tur bi rek moo fi nekk mais dafa ëmb Kër Mbaye commune de Mbao bi yëpp tey setal bi ñuy def nii ñoom tey am nañ ci part de responsabilité parce que tey li ñu leen def ñu ngi leen di wàññi yenn tâches yi sans autant ñu xaar leen malgré tamit participation yi da ciy bëri par rapport ak des autorités yoo xam ne ñu ngi ci biir commune bi ñëpp dañ si dugal seen loxo parce que ñun comme tey dañuy wax Dieye Lukaar wala Lukaar nekkul Lukaar moom kese parce que Lukaar commune de Mbao je suis l'ambassadeur de la commune de Mbao xam naa ne ñoom ñu ngi gis li may wax du ma ci ŋaañi kenn du ma ci xuloo kenn ku amul temps ñëwoo tamit dañ lay comprendre parce que dëkk bi dafa xat mais képp koo xam ne am nga jot gis nañ la ci bés bi parce que y a beaucoup de mouvements yoo xam ne ñu ngi biir commune de Mbao tey teew nañ fi y a beaucoup de y a des responsables politiques yoo xam ne ñu ngi ci biir commune bi tey teew nañ fi donc ça veut dire que loolu mi ngi montré lu bëri ku leen gis ñoom ñëpp ñu ñëw ku nekk sol sa t-shirt sa normal ñëw téye rato téye pale solo benn t-shirt boo xam ne day wane fii laa far ça veut dire que loolu noonu tey Lukaar am na lu mu def si ñoom te ñoom ñoo ma ko ji ma delloo leen ko tey ñoom tam ñu delloowaat ma ko en revanche ñëw teew fii nga xam ne mooy arrêt jumaa ji fas yéene ànd ak ñun liggéey. waaw set setal communal boo gisee ñu créé ko juste que dañuy xool li nga xam ne mooy jëmale kanam commune de Mbao parce que environnement bu setul lu bëri mu doo ko mën a liggéey donc ñun suñu objectif mooy à ce que commune de Mbao wala Kër Mbaye Fall ma fierté Kër Mbaye Fall set ba pare commune de Mbao set ñu doog a jublu ci liggéey bi te dinañ ko def ci biir commune bi yëpp incha allah. bii je peux dire que du nekkul bii rek la ci bii rek nañuy yem parce que dañu communal mënuñu ñëw Kër Mbaye Fall rek yem fi des na Petit Mbao des na Kamb Toldias Zac Mbao ak Grand Mbao donc communal nañu wax donc dañu wër commune bi yëpp incha allah. waaw man moom je peux dire que xaritoo na ak jeunes yi benn xaritoo boo xam ne ñoom xam nañ nu mu demee sama diggante en même temps je lance benn message par rapport à les acteurs culturels au niveau de la commune de Mbao pour à ce que ñi ñëw di teewee yenn affaires yi en même temps di jàllale li nga xam ne mooy publication c'est important parce que amuñu leen lu dul commune de Mbao sama wax loolu laay wax amuñu leen lu commune de Mbao les autorités yi nga xam ne administratifs yi nekk biir commune de Mbao déjà ñu ngi féliciter ki nga xam ne mooy Amary ak l'ensemble ñi nga xam ne ñoo nekk ci municipal parce que ñoom ñoo teg nañ ci loxo indi li nga xam ne mooy oto mbalit bi pour à ce que nit ñi mën ci jël mbalit yi dugal ko fi ba tey tamit ci loolu di remercier Papouy ñu ngi koy jaajëfal di remercier docteur Ndiaye docteur Aliou Badara tamit ñu ngi koy jaajëfal parce que bëri nañ sincèrement man du ma tudd kii bàyyi ki mais ñëpp ñu ngi leen di remercier parce que par rapport à seen participation ci biir li nga xam ne mooy set setal communal parce que yamul fii ñu ngi woowaat ñeneen ñi nga xam ne yëguguñ ko ñu ñëw à ce que ñu ñëw assister li nga xam ne mooy set setal communal parce que yamuñu fii quoi sincèrement. waaw du ma ne sax Lukaar lan mooy projet mais lan mooy projet Kër Mbaye Fall ma fierté projet yi nekk na lu yaatu waaw nekk na lu yaatu nekkul lépp nañ mën a wax parce que dëkk bi ils ont tendance à ce que bu jeune waxee benn projet ñu jël ko utiliser ko man dama koy wax te loolu dafa ñaaw jeune bu la joxee projet da nga war a ñëw toog ci wetam jàppale ko dimbali ko fi mu toll nii moo tax benn jeune ñemeetul génnee projet day def yay xëy def nit ñi gis donc ñoom tamit ñu ngi leen di lancer un message fort pour que à ce que ñoom ñu ñëw soutenir jeunes yi nga xam ne am nañ ay projet yi nag dinañ ñëwaat. donc ñun dañuy yëngu ci lépp loo xamante ne c'est des actions sociales et citoyennes donc je pense que su fekkee am na action citoyenne bu mel ni donc ñun dañ ci war a teew loolu moo waral tey ñu ñëw ànd ak une délégation pour ñëw jàpp ci xew-xew bi nga xam ne am na fi di ko rafetlu nag nekk loo xamante ne lu am solo la
parce que ñun dañ jàpp ne localité bi ñun dañu war a seet chaque fois nu ñu def ba jàppale suñu localité mais waruñu xaar lu ñu localité bi di jàppale loolu moom mooy ñun suñu slogan mouvement matal donc moo tax tey lii bu amee dañuy am cawarte ñëw fekk si leen ñëw jàpp ci liggéey bi ba nga xamante ne incha allah dina mën a sotti. waaw je pense que lii déjà début la parce que tey li dajaloo fii bëri na donc am nay mouvement yu bëri yu ñëw am na aussi tamit ay partis yoo xam ne ñoo ngi fi ak ñeneen donc je pense que lii début la et d'ailleurs sax je pense que réeroo wuñ parce que chaque fois que jëfee lu am dañ ciy invitante man tey par exemple su may def samay action je les invite à ce que ñoom ñu ñëw ñoom it bu ñu def seen action ñu invité ñu mais je pense que ñun ñoo bokk localité bi te ñu bokk goj ñooy laxasoo donc je pense que tey ñun objectif yi ñoo ko bokk ñu jàppale suñu localité donc kon war nañu mën a ànd liggéey pour suñu localité donc je pense que loolu moom mooy mbir mi nga xamante ne ñun si loolu la ñuy dox et puis loolu mooy sunu philosophie ñun parce que ñun on se dit que mbooloo mooy doole donc benn je pense que suñu dajaloowee je pense que mën na jur en tout cas njëriñ ci localité bi. waa ñu conscient parce que sànq rek maa ngi koy wax li am fii dañ ko ñaawlu parce que gendarmerie bi ñun on s'est battu pour mu taxaw. Je pense que tey on a fait pas mal d'actions ay ñaxtu lu nekk di wut pour am gendarmerie bi donc suñu nee ba am ko mu ñëw teew ñu commencé di am mbégte ñu def ko nii taal ko comme ça dafa ñaaw je pense que ku nekk am nga droit manifester parce que quand même nous sommes dans un pays de droit mais quand même manifester ça veut pas dire nga yàq bien public parce que tey lii ñun ñëpp ñoo koy jëriñoo je pense que tey lii sécurité lañ doon yokkal mais bu ñu ko yàqee yàq nañ loo xamante ne pour ñu dabu ko dina jafe lool donc maa ngi ñaan jeunes yi ñu conscient xam ne fii ñoo ko moom te ñun ñooy avenir u ëllëg parce que ñii fi nekk ñëpp seen wàll day wéy jeunesse bi moo fiy des te jeunesse Abdoulaye danaan wax naan dis-moi quelle jeunesse tu as je te dirai quel peuple tu seras donc àdduna dafa am solo jeunesse dafa am solo ci réew donc jeunesse bu fekkee dañ leen gis ñuy def violence yu mel nii dafay xaw a tey xel moo tax vraiment ñu ngi leen di ñaan ñu gën a góorgóorlu ñu gën a bàyyi delloo seen xel te xam ne réew mi ñoo ko moom bu tàkkee ñun la tàkkal te Sénégal dëkk la boo xamante ne musul xam loolu donc kon ñu ngi leen di ñaan vraiment ñu conscient sur ça. Et je pense que docteur muy le président du mouvement Matal présenté na léegi mouvement bi muy un mouvement social et citoyen qui œuvre pour la bonne marche de la localité de Kër Mbaye Fall donc dans sa globalité donc amul xaaj ak seen donc fépp la ñuy intervenir donc sa question nag pour répondre ci c'est-à-dire que lan la ñu mën a apporter localité bi donc muy attente yi donc je pense que ni mouvement bi ñu ngi ko taxawal le 23 juin 2020 la ñu créé mouvement bi donc je pense que dafa gum na ay weer bi ñu ko créé ak léegi mais on a fait donc pas mal d'actions à travers donc la localité parce que bi ñu ko créé à nos jours on a eu à intervenir donc dans plusieurs domaines donc à savoir l'éducation, l'environnement, la santé, le social donc mouvement Matal ci lépp lay yëngu donc je pense que ni bu mu bëggee sax toog di lister bilan bi je pense que dina xaw a bari mais juste rek pour wax que ni on a eu à intervenir donc pratiquement dans plusieurs domaines donc ci li nga xamante ne moom mooy soxlay askan wi donc parce que loolu moom mooy suñu slogan mooy li ñu mën a apporter suñu localité donc te bañ ci xaar kenn donc lépp loo xam ne mouvement Matal mën na ko rek da koy defal localité am te du ci xaar kenn voilà donc loolu mooy suñu idéologie te depuis ñu créé ko à nos jours ci loolu lañ mës di œuvrer ci loolu lañ mës également di dox donc vraiment loolu aussi la mënoon am lu may wax juste pour wax rek donc suñu slogan ci mouvement Matal. Bon damay wax ne ku ñu fi woowoon dañuy ñëw ku ñu fi woowti woon tamit dañuy ñëw ndax dafa nekk activité boo xamante ne dafa am solo te ku wax dëkkuwaay day wax aussi tamit cadre de vie donc bu fekkee dafa am ay jeunes yu xamante ne dañuy jóg pour defar cadre de vie boobu noonu ay jeunes yoo xamante ne dañuy jóg pour setal dëkk bi te séntuñu ci dara ñun loolu dañ ciy am une très grande fierté te damay faral di wax ne nekkatul sax Kër Mbaye Fall ma fierté parce que yaakaar naa ne groupe bi lu mu jot a def booba léegi dafa am solo ba léegi sax seen tur romb na leen donc léegi ñun dañuy wax Mbao ma fierté dañuy wax Sénégal ma fierté ndax initiative yi nga xamante ne ni moom ngeen fi yëkkati initiative yu am solo la te dañ koy war di ko saxal di ko pérenniser di ko def fépp ci biir commune bi di ko def fépp ci Sénégal ndax xam naa ne bu ñu amee taxawaay boobu noonu dinañ jublu bu baax a baax ci développement.
li may wax jeune Kër Mbaye Fall yi mooy ñu ñëpp génn ñëpp booloo ñëpp solidaire ñu uni autour de l'essentiel parce que jàpp naa ne tey jii ñun gis nañ ñun ñëpp liñ doon xaar ci suñuy njiit yi lu ci bëri gisuñu ko bokk donc dafa jot ñun suñu wàllu bopp ñu jóg am benn taxawaay boo xamante ne day mucc ayib di xàcceendoo di dóorandoo lépp lu nga xamante ne ni préoccupation lépp lu nga xamante ne ni besoin la te mu soxal askanu Kër Mbaye Fall soxal askanu Mbao na jeunes yëpp jóg ñëw booloo ñu ànd liggéey pour que loolu noonu ñu mën ko saafara et au-delà de ça tamit ma leen di lancer un appel parce que tamit gis nañ ne la commune de Mbao de manière générale bokk na ci commune yi nga xamante ne nii ñoo gën a impacté ci immigration clandestine bi te damay faral di fàttali que ne Mbao dafa bokk ci rare commune yi nga xamante ne nii ci Sénégal boole nañ ñetti ressources naturelles ñetti ressources yooyu noonu mooy am nañ géej bi on a la mer on a le marigot on a la forêt classée de Mbao donc bu ñu amee ressources yooyu noonu yëpp war nañ mën a toog ñu saytu ko ñu xool nan la ñuy amee valeur ajoutée ci yooyu noonu nan la ñuy mënee créer ay emplois de telle sorte que dañuy permettre à cette jeunesse là qui ne demande qu'à être encadrée qui ne demande qu'à être aidée nan la ñu def ba jàppale leen ba ñu toog ci biir dëkk bi fii nii di soxeekoo ci dëkk bi di am lu ñuy yóbbu seen kër di faj seeni soxla di faj seeni soxlay waajur donc bu ma amee un message fort message boobu lay doon à l'endroit de cette jeunesse là.